fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek na nga ko am si sa YouTube directement wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokkum jullit bi benn laayaa ngi nii boo xam ne mi ngi ci alquranul karim ci suratul buruj laaya ju siiw la jàpp naa ne ñu bare ci ñun xam nañ li laaya ji di tekki waaye nag gëm gi war ci li laaya ji di tekki laa jàpp ne ñu bare ci ñun daa manqué ci ñoom. laaya ju siiw la ban laaya la yàlla sunu borom tabaraka wa taala nee na faalun lima yurid lii rekk mooy laaya ji faalun lima yurid laaya ju gàtt la waaye lu muy tekki mooy yàlla sunu borom mooy def lu ko soob lu ko neex lay def maanaam yàlla li ko neex lay def li mu bëgg a def kenn mënta dox ci digg ak loola li mu bëgg a def da koy def moom lay neex mu def ko loolu laaya ji di tekki jàpp naa ni ñu bare ci ñun xam nañ ni loolu laaya ji di tekki jàpp naa ni it ñu bare ci ñun mokkal nañ laaya ji waaye jàpp naa ba tey nii gëm gi war ci laaya ji moo des ci ñu bare ci ñun waaye liy tekki laaya ji dëgg mi ngi ci biir alquranul karim yàlla mooy def lu ko neex yow jaamub yàlla bii bul bëgg dara ci yàlla mukk ba yaakaar ne loola mënta nekk ko def loo bëgg ci yàlla subhanahu wa taala ak la nga bëgg nu mu mën a toll nu mu mën a mel jàppal ni mën naa nekk ci boo ko ñaanee yàlla sa borom tabaraka wa taala nañ dem ci beneen saar benn xew-xew bu fa amoon yonente yàlla zakariya alayhi salaatu wassalaam daa mës a ñëw fekk Maryam mooy wayjur wu jigéenu Isa alayhi salaatu wassalaam bi mu ñëwee fekk Maryam toog ci barab bi jaamu yàlla mu fekk ci Maryam ay wërsëg ay xéewal yu bari yu nekk ci wetam wër ko yonent yàlla Zakariya laaj ko ni ko foo jëlee lii Maryam ne ko lii day wërsëgu yàlla la wumma wërsëgalal ndax yàlla mooy wërsëgal ku ko neex booba yonent yàlla Zakariya mag la boo xam ni mage na lool mag la bu màggat soxnaam doon mag mu màggat waaye bi mu déggee ni Maryama nee na ko lii wërsëg la wu jóge ci yàlla moom yonent yàlla Zakariya dafa yëkkata ay loxoom ñaan yàlla ni ko yow suñu borom yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma njaboot gu baax moom mag la de mënatul am doom soxnaam mag la mënatul am doom waaye mu ne ko yàlla may ma doom ju baax bi mu ko ñaanee am malaaka boo xam ni moo wax ak Zakariya ni ko yow day sa borom tabaraka wa taala nangu na sa ñaan gi dana la may doom ju góor Yaxya lay tudd te ku baax lay doon ku jub ku dëggu déglul bu baax sëriñ bi Zakariya moo ñaan yàlla loolu malaaka mi informé ne ko yàlla nangu na ñaan gi te dana la may doom bu góor Yaxya lay tudd ku baax ku dëggu ku jub waaye nag Zakariya ni ko man nan laa mën a amee doom te man ma doon mag sama soxna doon mag qaala rabbi annaa yakunu li gulaamun wa qad balagani al kibaru wa imraati aaqir nee na ko man mag laa sama soxna mag la te déglul bu baax càmbar gi jàngat bi kii moo ñaan yàlla ba noppi yàlla ne ko naa la may mu ne ko nu ma ko mën a amee maanaam yow yaa ñaan sa borom ni ko may ma nangam mu ni naa la ko may nga ne ko loolu nu mën a nekkee maanaam kon yonent bii di ñaan yàlla gëmul sax ni li muy ñaan mën naa nekk maanaam gëmul ni li may ñaan yàlla mën naa nekk moo tax léegoo-léeg nit ci boppam da nga ne ko yàlla na la yàlla defal naa nga man ko loolu kay moom mënta nekk moom wax dëgg yàlla baax nga lool bëgg nga ma loolu waaye loolu mënta nekk mën naa nekk aka mën a nekk moo tax ñaanal yàlla rek lu mën a xew ñaanal yàlla kon kii ñaan na yàlla informé ko ni ko da nga ko am moom mu yaakaar ni du ko am parce que loolu mënta nekk xalaat na ni mënta nekk waaye ci yàlla lépp a mën a nekk bi loolu amee malaaka mi lan la ko ci tegal malaaka mi ni ko kadalika allahu yafalu ma yasha mu ni ko yàlla sa borom day
naka jekk mooy def lu ko neex lii mën naa nekk. moo tax bi yonente boobu ñaanee ba àggal suñu borom da ko may doom bu góor mu tudde ko Yaxya muy histoire bu gudd waaye li mu la ci bëgg a bàyyi loo xel mooy moom mi doon ñaan sax gëmul ni ñaan gi mën naa nekk waaye nag borom bi nekkal na ko parce que yaakaar na yàlla. kadalika allahu yafalu ma yasha. gis nga ko beneen ba ca des bii firiwaat laaye ji mbokkum jullit bul découragé mukk loo bëgg ñaanal yàlla lépp nag yàllaa ko def. yàlla sun borom dafa wax ci alxuraan mu ni lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yasha. daf ni yàlla moo moom nguuruk asamaan ak nguuruk suuf maa moom adduna ak li ci biir li ciy daw lépp ci adduna ci biir asamaan ak kaw suuf li ciy daw lépp maa ko bind maa ko moom maay doxal maay organiser. yaxluqu ma yasha maay bind nag lu ma neex. mu commencé nag détaillé moom yàlla muy détaillé mu ni yahabu liman yashaau inaatha. nee na man maay fekk ab couple jëkkër ak jabar juy sëy ma may leen ay doom yu jigéen kese te benn doom bu góor du ca am. détail bi commencé ne nee na man yàlla maay fekk ab couple ma may leen ay doom yu jigéen dong te duma ca rax benn góor maa koy def man yàlla. kon yow couple bi am jigéen kese xanaa kon sa xel dal na yàlla la de. yàlla détaillé waat mu ni wa yahabu liman yashaau dukur. mu ni man yàlla maay fekk ab couple ma may leen ay doom yu góor dong benn jigéen du ca rax maa ko def man yàlla. kon yow mi am góori kese yàlla la moo neex yàlla di. yàlla détaillé waat mu ni aw yuzawwijuhum dukuraanan wa inaatha. yàlla mu ni man maay fekk sax ab couple ma may leen ay doom yu góor ak ay doom yu jigéen jaxase ko maa koy def man yàlla. kon yow mi am góor ak jigéen yàlla la. yàlla continue détaillé mu ni wa yaj'alu man yashaau aqima. waaye nag man yàlla may fekk couple buy sëy ñuy sëy ay at yu bari du ma leen may doom bu góor du ma leen may doom bu jigéen du ma leen may dara noonu la ñu dundee ba génn adduna duñ am dara. nee na man yàlla man maa mel noonu maa koy def. kon yow jaam bi defoo dara lenn rek moom nga war a def mooy ñaan yàlla sa borom ndax mooy def lu ko soob lu ko neex. yàlla sun borom tabaraka wa taala wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ni moo gën ci nit ñi mu ne ko yow Muhammad wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. nee na ko yow Muhammad bu fekkoon yàlla dafa namm indi ci yow ak loraange kenn ci adduna ba adduna daj mënta tee loraange gi ba du agsi ci yow ku dul man yàlla. nee na ko man su ma jugoon pour dal sa kaw lor la indi la jafe-jafe ki musiba wala ma toroxal la kenn ci adduna mënta tere ba du ma la toroxal ku dul man rek maa mën a tax ba du ma la toroxal. kon li ma bëgg ci yow dama koy def kenn mënu koo téye. kon yow jaamub yàlla bi na sa xel dal wallahi na sa xel dal bul yaakaar kenn mën na la défendre ci musiba ak suñu borom bu bëggee ñëw yàlla dong nga ko man. kon dékk koy loxo te yaakaar ko. waaye nag moom yàlla continue ak yonent bi ni ko wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. nee na ko su ma la bëggaloon yiw ak xéewal wërsëg teraangaay su ma la ko bëggaloon kenn ci adduna ba adduna daj mënta tere ba xéewal geeg teraanga gi du agsi ci yow faw mu ñëw. man yàlla su ma la bëggalee wërsëg ak xéewal danaa ko indi ci yow kenn mënta tere ba du agsi. kon jaamub yàlla bi na sa xel dal liggéeyal jaamul yàlla ñaan yàlla taxaar li war a dikk day dikk faw. yàlla mu ni kenn mënta tere ba du dikk. yàlla teg ca mu ni yusibu bihi man yashaau min ibadihi wa huwa alghafuru rahim. nee na samay wërsëg samay xéewal samay teraanga maa cay cof mosal ca ku ma neex ci samay jaam. te na ngeen xam ne man yàlla man may jéggalaa kon ba maay yërëmaa kon ba. kon mbokkum jullit baatu laaye jii di faalu lima yurid mokkal nañ ko xam nañ li muy tekki waaye nag gëm gi war laa njort ni moo xaw a des. na sa xel dal ci li nga war a am ci ni nga war a mel ci fi nga war a dem
bul ci tiit, bul ci ragal, bul ci jàq, te li nga bëgg yëkkatal sa loxo ñaan ko yàlla. gis nga léeg-léeg nit waaxu dëkk ak dëkk dem fekk ji benn waaye ne ko dama laa yaakaar bëgg nga defal ma nangam ndax ma am nangam. billahi wallahi wa tallahi kooki nga yaakaar yàlla dong la yaakaar, te yéen a bokk yem ci yàlla subhanahu wa taala nag. kon yëkkati sa loxo ñaan yàlla sa borom mu may la. waxuma nag bu kenn gis sa mbokkum jullit boo yaakaar ci moom yàlla nga ne ko ñaanal ma, waxuma loolu de. koo gis muy sa mbokkum jullit mën nga ne ko ñaanal ma, bul ma fàtte ci ñaan, soxla naa ko ñaanal ma. waaye nag yenn coono yu metti yi ak tiitaange yi jàq yi jëru ko, ndax lépp ci suñu borom tabaraka wa taala lay bawoo te ci lay jóge, te loo yaakaar ni mënoo koo am da nga koo ñaanul yàlla. kon ñaanal yàlla rek. loolu day laa doon bëgg a leeral mbokkum jullit di am njort bu wér ne xanaa jëriñu nga, xanaa léegi dégg nga laaya ji. kon nañu ko bokk yeesalaat sunu gëm-gëm ci faalun lima yurid. yàlla nañu yàlla boole dimbale defal ñu tawfiq. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def, kon abonné wul gaaw activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek na nga ko am si sa YouTube directement. wasalaam.